kilifteefu Cheikh Mahamadou Muntaxa Mbàkke jëwriñu Cheikh Mat Bamba yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ci ndigalu Serigne Omar Bousso jëwriñu Serigne Mbàkke Bousso ci Gédé waa daara Jaalibatul Maraaxib bu Tuubaa Gédé Bousso ñooy dellu am mbégte di leen yëgal ak di leen fàttali guddik aljuma gi ñuy amal ñu jàpp ko alxames dëppook ñaar fukki fan ci diggu Tabaski yemook le 1er juillet ci atum 2021 ñu ne nag guddik aljuma gi lee noo ngi koy amalee ci seen daara ji nga xam ni moo nekk fii ci Gédé Bousso jàkkaarloog jumaa yi Serigne Mbàkke Bousso ji ñu ne nag guddik way dawlu googule noo ngi ko jagleel Serigne Massamba Fati Bousso di rakki Serigne Mbàkke Bousso mbooleem way dawlu yi ñu am yéene nag saxal ko di ko amal ñetteelu alxames bu nekk ci weeru wolof guddi googule nag waa daara Jaalibatul Maraaxib wax ni noo ngi ci woo mbooleem daara alxuraanul karim yi nekk ci dëkk bu sell bi li di Touba di koy gël mbooleem julit yi taalibe yi xarit yi soppe yi wëlëre yi ak am di jàmm yi bàyyiwunu kenn alxames lay tombeel dëppook ñaar fukki fan ci diggu Tabaski yemook le 1er juillet ci atum 2021 ci daara Jaalibatul Maraaxib ji nekkee ci Touba Gédé jàkkaarloo ak jumaa yi Serigne Mbàkke Bousso noo ngi ñaan képp ku fa teew sunu borom faj sa aajo ci barke Xaadim Rasuul